خادم الخديم لمن هوى تقدم الخديم يا سائقا سوى بتقسيم يوم خروج لشيخنا الخديم من دار تدار بكباري بإذن خالق البرايا باري خرجت يوم سبت من نصر لخدمة المختار في سائر سرار تاريخ mooy junne gi ñetti téeméer ak fukki ak ñett lim li woor ngeen ma dégloo tey ma déglu yeete ndax ñi nelaw seen xol dellu seeti kuréere mbir day laaj nga xam lu mu xawul laaj leen mbirum ke leen amal lu ngeen amul gumbay nga jaalaay te ngeen jënam man ku xamul laajul ku xam xaw mawlayam ku toppatut yàlla nga topp waayam mbaalu ko dal du ko xulfu laayam nan jeem topp yàlla toppi ndigalam te jéema dal saytaane xamee ndugalam te jéema roy lu ñaan laay te jéema roy lu kul jaan laay alxayr fil matiira muxtaar laa billazi nufuusukum taxtaaru xad jaakum mina lillaahi nuur Sëriñ Bamba Sëriñ Bamba Sëriñ Bamba Sëriñ Bamba jogoog wala salla nooru Bamba jaar ak ñoom jaar boobee sëriñ saani ko naan filaat xaatal fil baari la wax saytaane kap xayral wara awtaana noobal bu engagé ba xëcc giir baa mu doon la suyil keroog fa yaay ba wa man waajil fi sabilillah mboot maa ko yóbbu foofa doon laay déglul ma wax laa la waral magal ga nga xam ni Seex Bamba reyal demam gan taarix ba ama jey sa si mooy asma moo di limub Sëriñ Basiiru Mbàkke mbir ma ne na la yàlla defaloon kalima fi daari defal ko Ibrahim ba yàlla buumal faratal Tabaski ak Tamxarit may na ko gaaya Mbàkke bi xidmatil xadiim lil maxdoom fil baari farlina nasiimi lanaam wasar jamboo fi yoonu gi laay bëgg ngeen xam ni Sëriñ Bamba gi soo ko gëmul yëral desal sa koor jawaabi Abdullahi loolu mu woor ne dogon